waa encore ñëwaat nañu beneen yoon ñin delluwaat encore di nuyuwaat ñëpp encore di ñaanalaat ñëpp jàmm ak wér mucc de barka la raw ak raw la gannaaw bu loolu weesoo ñu ñëw rek ci yenn question yi nga xam ne nii am na ñu ko fi laajoon donte luñ koy waxoon parce que question yi bëri na mën na lu mat daanaka ñeen fukki question waaye dafa am yenn yiñ ci jot a commencé tontu leeral ko ko defee ndànk dinañ def yëpp ci ay vidéo bu ko defee mën koy tontu nit ñi question bi nga xam ne ni moom la ñuy njëkkee mu di dafa am koo xam ne ni dafa laajte ndax nee na li ñaram li jàngale na lépp ndax ram li jàngale na ak dee ram li wax na ci dee waaw ram li wax na ci dee ram li wax na ci dee question boobu dinaa ko boole ak yeneen ñaari question ñu ngi ci ginnaawam ndax moom dafa laajte rek ram li wax na ci dee wala waxul ci dee waaye am na ci ñeneen ñu laajte yeneen question dinañ ci ñëw mooy gën a leeral question bii nii ba dañuy jàll rek kon ci bi ci topp ci ñaareel bi mu ne ndax ram li wax na ci maanaam ku def planning familial ndax ram li wax na ci jigéen ju def planning waaw ram li wax na ci ram li wax na ku def planning façon planning yi yooyu noonu yëpp ram li wax na ci lu yaatu sax beneen bi ci topp mu di ram li ndax wax na ci li nga xam ne ni moom mooy jalousie mooy firange waaw ram li wax na ci firange maanaam ndax ram li wax na ci ku fiir maanaam ku fiir ram li wax na ci firange ndax fiiram li jàngale na loolu niki tey nga am soxna sa soxna ci dem nga bëgg a xam mu ñëw ci yow nga bëgg a xam ndax kii firange moo tax soxna ci dem wala déet wala même soxna ci sax ñëw ci yow nga bëgg a xam ndax jëkkër ji firange moo tax mu am ak moom jafe-jafe wala déet ba ci sax ndax lam koy fiiree dëgg la wala du dëgg ndax lam koy fiiree am na wala amut yooyu noonu yëpp ram li jàngale na ko ram li wax na ci ba ca topp mu di ndax ram li wax na ci jigéen ju avorté waaw ram li jàngale na avorté ram li jàngale na yooyu noonu yëpp ku avorté ku def planning ak yooyu noonu yëpp ram li jàngale na ko ku ñëw dugg ci suñ groupe bu ëttu ram li bi bu fa sa alawa yeggee danga ko jàng même boo demee ëttu ram li 2 moom boo demee ëttu ram li 1 foo ci mëntu dem rek ci yi groupe boo demee danga ko fa fekk danañ la ko jàngal su fa say njàng yeggee beneen ba ca topp mu di ndax ram li wax na ci jigéen ju am ndaw waaw wax na ci jigéen ju am ndaw na ram li wax na ci ndax man nga xam ndax kii am na ndaw wala amul ndaw ndax ram li échographie bi docteur bi di def ram lee ko jàngal test ADN bi docteur bi di def ram lee ko jàngal radiographie ram lee ko jàngale lépp loo gis daanaka ci biir hôpital ba docteur bi di ko def ram lee ko jàngale ndax ram li wax na ci maanaam affaire échographie affaire ku am ndaw affaire radiographie affaire test ADN yu ne yëpp ram li jàngale na ko ku ñëw fii ci groupe ram li boo ñëwee dinga ko xam kon ku am ndaw ku amul ndaw jigéen ju ko am ak jigéen ju ko amut ram li jàngale na ko ba ca topp mu di ndax ram li mën naye xam jigéen ju ëmb ne kii ëmb na wala ëmbut waaw ram li jàngale na loolu ram li jàngale na jigéen ju mooy li ñu waxoon sànq échographie ram li jàngale na jigéen ju ëmb ak jigéen ju ëmbut ndax tey li mu la ci wax docteur bi nga xam ne nii tey yaa ngi ko yóbbu sa soxna mu bëgg a xam ndax sa soxna ci ëmb na wala ëmbut mën na la ko wax dëgg la ëmb bi ñaata temps la toll mun na la ko wax góor la ëmb wala jigéen la
mun na la ko wax yi ne yëpp docteur bi mën na la ko wax waaye nag mënu cee sëri. Ramli nag mun na la wax sa jabar ëmb na waaw wala ëmbut, góor la ëmb wala jigéen waaw, ëmb bi ñaata temps la tollu mun na la ko wax. mun na la wax itam ëmb bi ndax sax dina wasin wala du wasin, loolu docteur bi du la ko jàngal. mun na la jàngal xale bi nii bu juddoo ana naka lay mel, ndax day nekk ku bari jàmm, maanaam ko xam ne nii ku yomba jooy la, ku naqade yore, wala xale boo xam ne nii la kuy bari jàmm lay doon, koo xam ne nii du jooy, du indi fitna, du indi yooyu noonu, du la sonal. loolu docteur bi du la ko wax. ba ci sax liir bi bu juddoo day xees wala day ñuul, kooku docteur du la ko wax. xale bi bu juddoo lu muy dooni ëllëg, président lay doon wala ministère wala chef de quartier lay doon wala homme de loi lay dooni, kooku docteur bi du la ko wax. te yooyu yëpp boo ñëwee fii Ramli da koy jàngale benn par benn. boo ñëwee ci groupe Ramli dañ koy jàngale. beneen ba ci tos mu ne ndax ramlu mën na wane ab sàcc. waaw Ramli mën na wane ab sàcc. nee na itam waa ñaari laaj la boole foofu, ndax Ramli mën na wane ab sàcc waaye ndax Ramli itam mën na xamle ki la sàcc góor la am jigéen. waaw Ramli mën na wax loolu noonu yëpp. Ramli mën na la wax bis biñ la sàcc. Ramli mën na la wax heure biñ la sàcc. Ramli mën na la wax liñ la sàcc fu mu nekkee ban côté, pen ko xarfu ndeyjoor ak càmmoñ. Ramli mën na la wax liñ nga sàcc mu ngi ci sa biir endroit wala génn na fi. Ramli mën na la wax ki la sàcc góor la am jigéen la. Ramli mën na la wax ki la sàcc ndaw la. Ramli mën na la wax ki la sàcc sa deret la wala du sa deret, sa dëkkandoo la wala lu mu mëntu doon. Ramli point bu mu dugg rek yemut ci, da koo yaatal. loo ci laajte rek am na leneen lu bari lu des ci biir lu mu andiwul. waaye Ramli wax na ci ak sàcc. Ramli day wane kuy sàcc. Ramli day wane kuy njublang. Ramli day wane sax ki ñëw ki yow kii nii sàcc la wala du sàcc, ak jamono bii nii ban grade du sàcc, ba ci grade bi nga xam ne moom la sàcc bi doon sax ku danger la wala du ku danger, da koy wane. Ramli day jàngale yu noonu yëpp. beneen bu ci def mu ne ndax Ramli mën naa xam kuy faatu ba pare wax ne day faatu. waaw bu mënee xam kuy faatu kay mën nga xam ndax mën nga wax ndax day faatu wala du faatu, ndax mën nga dagam xam nga ne day faatu rek mën nga xam mën nga wax ne day faatu déet. mooy di ngi ñëwaat fee ne ci dee bi, ndax Ramli wax na ci dee wala waxul ci dee, mooy laaj boobu mu doon waxoon. ndax Ramli mën na xam ku faatu, maanaam mu wax ne kii day faatu. waaw mën na ko xam. am na beneen bu dend ak moom sax mu di ndax Ramli ku faatu ci àll ay bukki lekk ko, Ramli mën na ko génne. ndegam nee na dañoo wax ne Ramli bàyyiwu dara. waaw Ramli ku faatu ci àll, ku faatu ci géej, ku faatu ci keneen, donte jën yi la lekk, donte bukki yi la lekk, donte gaynde yi la lekk, donte tilli yi la lekk, Ramli da koy jàngale. donte sax yow faatu nga amoo bàmmel, Ramli da koy jàngale. Ramli jàngale na yooyu noonu yëpp. kon Ramli wax na ci ak faatu. nee ndax Ramli mën naa xam itam maanaam nit ki ana naka lay dee. waaw Ramli mën na ko xam. Ramli jàngale na ko. boo ñëwee fii ñun dañ koy jàngale. Ramli da lay jàngal nit ki nu muy dee. nga bëgg a xam naka ngay dee, say coobare bopp wala mbirum alal wala say bokk wala ci mbirum ay coowaloo ki yu demee noonu, ci ay coowaloo ki suufa ki yeneen, wala ay sa mbirum ay xarit la wala mbirum dëkkandoo la wala mbirum ay jafe-jafe bor nga am ak nit ñi, wala sax da ngay tiit dee, wala sax da ngay nekk ci da ngay dee ci aw yoon. yooyu noonu yëpp Ramli jàngale si. wala même bu fekkee ne sax ci affaire nguur ngay faatoo, wala sa noon moo lay rey, wala sa xarit, lu mu ci mëntu doon Ramli jàngale na ko. wala sax sa coobare bopp yow ci ngay faatoo, Ramli jàngale na yooyu noonu yëpp. jàngale na ci lu yaatoo.
kon mbokk yi dañoo bañ vidéo bi dana gudd, dañuy yemale foofu noonu yeneen laaj yi ndax bu guddee du neex a jàllale ci YouTube bi, waaye dinañ ñëwaat ak yeneen laaj encore yeneen tontu encore yeneen i laaj ci yeneen i vidéo ndax dañoo bañ vidéo bu gudd moo tax ñu def ko suñ mëneen laay tontu fukki laaj ak yu demee noonu wala juróomi laaj dinañ ko tontu. Bu ko defee laaj yëpp dinañ ñëw ndax bëri ñu yàgg na, am na ci yoo xam ne nii yàgg na seen borom ba dégguñu ko, yaakaar nañ sax duñ leen tontu waaye dañ doon xaar mu xaw a bëri tuuti. Bu ko defee danañ ci mën a def vidéo boo xam ne nii laaj bi nga laaj ak yeneen yi ñeneen laaj boo ko boolee sëpp laaj dalay mën a jox lu bëri. kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak wér, mucc ak mucc le barke ak barkele barke alxuraanu karim.